يا سائل عن سبب التعسيم يوم خراج شيخنا القديم من داري تدعى بمبكي باري بإذن خالق البرايا الباري يا سائل عن سبب التعسيم يوم خراج شيخنا القديم من داري تدعى بمبكي باري بإذن خالق البرايا الباري. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi jot nañu ndigal Cheikh Ahmadoul Mountakha Mbacké noo ngi ñaan mu yàgg te wér Cheikh Mouhamadoul Mountakha sa njaboot gaa ngi sa bokk yaa ngi ñëw nag ca rakkam ja Serigne Abo Mbacké mi nga xam ne mooy Cheikh Mat Fadal Mbacké su ngeen gisee nu toog nii ak njabootu Serigne Cheikh Thioro sëñ Cheikh Jorel toog nii Serigne Abo daf ko wax ni ko bis boobu day lépp teg nañ ko ci loxol Serigne Mountakha sa mag ju baax ja sëñ Mountakha mooy Serigne Abo sëñ Abo mooy sëñ Mountakha waaye sëñ Abo mooy sëñ Fallu bis bii nu woote nag li ko waral lépp Serigne Touba la ak sëñ Fallu génnul fenn ak ki nga xam ni moo yëkkati woon kàddoom jox sëñ Cheikh Jorel ba mu ñëwee waxtaan caag moom mun ko kon de nañ ko waaje ni màggalu Touba gi kooku mooy kan mooy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké borom ngot borom njàppandal ak xabaan fan mooy Mbacké Bari fa la nu jëm la dë mooy bis bi nga xam ni ci la Serigne Bamba jóge dem ci géej gi liggéey li yàlla juróom-ñetti at moo waral màggal gii nag di la dë nu woote ko wattoo ko màggaluk Touba ci biir safar lay doon juróom-ñaari fan lay doon ci weeru safar ñu ànd ko bokk yëpp waaye yéen yoon wi seen doom di kenn ci réew mi di kenn ci diine ji di député assemblée nationale Cheikh Thioro mi ñu fayee maamam bàyyam yi toog gërëm nañ ko ay rakkam gërëm nañ ko ay magam gërëm nañ ko foofee maamam toogoon paften ya ak lu ne fekk ko fa godron ba dem na fa lamp ya tàkk na kon bis baa ngoog le deux bëgg na nit ñëpp waaj ko ah tubaarkàlla nag sëñ Cheikh Thioro soxna lal la Alburi doy na soxna gànn Lat Joor doy na ñaari Lat Joor ak Alburi ku ne yendu ak sëñ Bamba ci génn keppaar ku ne sëñ Bamba faj na sa aajo faju aajo kaagoog kooku loolu la doon waaye bu ñu yeggee ci bis ba daanu ko saraa kon ma yëkkat sama kaddu tubaarkàlla jox ko sëñ Lamine. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér ak Serigne Abou ci ndigalul sunu kilifa gi toog Serigne Cheikh Jorel Mbacké nu Serigne Cheikh Thioro ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro gépp ñoo am mbégte di fàttali bis bii nga xam ne bisum ñaan la bisu fàttaliku tukkib Seexul Xaddim boobee ñu ciy woo mbokk yëpp ak fépp fu wëllëre nekk sëriñ bi nag comme ni ko sëriñ Ablaye daane la rek daf ñoo joxoon ndigal ne nañu woo kilifa yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu état bi muy sunu président sëriñ Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre ak sunu président Bassirou Diomaye Faye ak président assemblée nationale El Malick Ndiaye ak sëriñ Bilam Souley ak ministre de l'intérieur Jean-Baptiste ak mboolem gouvernement bi yëpp waaye nag ñu ngi ciy beral nuyoo ak woote sunu doom ji ci sunu wet nga xam ne buñ tuddee ñooñu rek tudd nañ ko. ñu ngi ciy woote mit kii nga xam ne moom lañ dëkkal ci dëkk bii muy monsieur le maire Cheikh Abdou Lahad Ka ak sous-préfet bi nga xam ne moo nekk arrondissement Ndam ba ca gouverneur bu dee ca wàllu Jolof ñu ngi cay woo mbokki Jolof yëpp gouverneur bu Linguère ak sous-préfet bu Daara ak sous-préfet bu Sagata ak mboolem ña nga xam ne ñooy liggéey ca wàllu gouvernement foofu bàyyiwuñ kenn di woo mbokk yëpp ña nga xam ne ña nga fa mbokki njaayeen yi ak mbokk yi nga xam ne ñooy xalifa daara ba fa nekk muy Serigne Tiflin Aydara ak waa Ngeet yi ak ñëpp bàyyiwuñ kenn Serigne Ousmane Ñang ak Serigne Alaaji Ñang ñi nga xam ne ñooy waa Ngeet ñëpp Serigne bi nee na ak waa Mirina ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn kon ku dégg woote bii rek nga xam ne mooy woote bi ñu ngi koy fàttali le 2 août ren jii nag le 10 la daa doon waaye nag yàlla dafa dogal mu tombeek màggal gi ñu koy gàttandoo màggal gi sëriñ bi ne woon nañ ko jàpp ci le 2 août bi kon ci turu commission bi yëpp ñi nga xam ne ñoo ko jiite buñ ci tuddee sëriñ Fallu ak sëriñ Modou ak sëriñ Gaawaan ak bàyyi sëriñ borom baax mi nga xam ne mooy président de communauté bi day yóbbaale ñëpp kon nag ndigal laa ngi noonu. di woote bis bu màgg bis boo xam ne nii bis la ci yoonu murit mooy bis bi nga xam ne moom la sëriñ Touba waxoon ne képp koo xam ni sama mbég sa mbég la bu agsee nag ma sant la suñ borom. di dëkk bu mag bee nga xam ne mooy Mbacké Bari nga xam ne taarix la ci yoonu murit waaye di taarix ci lislaam kon njabootu Serigne Cheikh Thioro gépp ñu ngi koy woote
di ci ànd ak mboolem njabootuk Serigne Touba yëpp waaye njabootuk Maam Mor Anta Sali gépp Serigne bi ñu ngi leen ko yëgal di leen ci woo ak mboolem njabootuk Maam Maaram ak nu ci waay mën a bokki waaye mboolem njabootuk Mbusoobe gi yëpp njabootu Serigne Mbusoobe njabootu Serigne Saa njabootu Soxna Mati Buso ak njabootu Soxna Xujja ak mboolem ñu bokk ci Mbusoobe Serigne bi mi ngi leen ko yëgal waaye di ko yëgal mbokki aafi yëpp nag mbokki Jolof yi ak nu ci waay mën a bokke surtout ci Ahmadul Muxtaar ba képp ak noo ci mën a bokk rek Serigne baa ngi leen ko yëgal bis la boo xam ne nii képp ku ci teew ku ci jàpp ak ku ci teew da nga xam ne defal nga Serigne Touba loo xam ne nii li mu bëggoon la kon ndigal lañ ci amoon ci ndigal yi bàyyi ko Seexul Xadim waaye Serigne Fadlu fetliwaat ko jox ko murid saadix ba Serigne Cheikh Thioro doy na sëkk rek seede ko Serigne Abdou Khadir seedaloon na Serigne Cheikh Thioro mbokk la waaye murid saadix la kon bis la boo xam ni ku fa teew mën nga am ngërëmul Serigne Touba kon ñu ngi koy woo ñëpp njabootuk Serigne Cheikh Absa ñu ngi ciy woo ñëpp njabootuk Maam Maaram njabootuk Maam Mor Anta Sali ak mboolem ni ñu ko waxee rek Mbàkke ak Mbusoobe ak Aafe ñoo ko seq kon daal bis baa ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ñaan ku fa ñëw suñu borom faj say aajo asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di fàttali màggalu Mbacke Bari gi jublu ci le 2 août di ko fàttali mboolem ñi yaakaar Serigne Touba yëpp di ko yëgal mboolem seexi Serigne Touba yi ñi muritoo Mbacke Bari ak ñi àndoon ak Serigne Touba njëkk géej gi ak ñi àndoon moom ci mujj géej gi di ko yëgal itam bundi kër yi doomi soxna yëpp ñi sant Mbacke ak Mbusoobe ak mbokki Mbakol yi di leen xamal ne bis la boo xam ne bis la bu lislaam amoon ndam bis la boo xam ne itam ñëpp sigg nañ ci kon nag ñu ngi ko yëgal ñëpp di ko yëgal mboolem lislaam ci particulièrement itam ñu ngi ko yëgal njabootu Serigne Cheikh Thioro Mbacke ak mboolem ñi aju ci kër gi yëpp di ko yëgal itam kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci Mbacke Bari tey yëngu ci lépp luy jëme kanam dëkk ba ñu ngi leen koy fàttali daayira yi ak kuréel yi ak mboolem ñi nga xam ne ay soppe lañ ci Mbacke Bari bis boobu ñu ngi ñaan buñ ci àggee lu ci waaye def suñu borom fulal la ko ci barke Cheikh Khadim di wax ci turu comité d'organisation bi ak daayira bi xam ne ni moo lëkkale sëti Serigne Cheikh Thioro yi ak mboolem ñi nekkoon ci kër Serigne Cheikh Thioro di wax ne programme màggal gi comme ni ñu ko tàmbalee tey jii rek ci ay waxtaan yu am solo lañ koy tàmbalee am na bu ñuy amal te Serigne Abou Mbacke Bichri di ko def thème bi muy na Serigne Touba nekkee woon Mbacke Bari noonu tamit kuréel yi ak daara alxuraan yi ak daayira yi ñëpp ñu ngi ci njàngu alxuraan mi xasida yi ñu leen ci gën a soññ daara yu bëri tàmbali nañ ci njàngu alxuraan mi nga xam ne mooy li ci ëppoon solo kuy wooteel Serigne Touba njàngu alxuraan ak xasida moo ci ëpp solo kon daal ñu ngi ci soññ ñëpp di wax ne bu ñu demee ba ca bis bi incha allah ni ñuy xëyee rek mooy ni ko Serigne Touba santaane ci màggal gi njàngum alxuraan la ñuy xëyee njàngum xasida ak bernde ak yendoo saafonteeg mbokk yi bu ñu demee ba ca wàllum ngoon ca waxtu 19h jàpp 20h incha allah dinañ amal waxtaan wu am solo thème bi mooy Serigne Touba doon gi mu doon royukaay ak doon gi mu doon leader muy xaayit njiit loo xam ne nii njiit lu mat la ci diine ak ci lépp waxtaan na Serigne Gana Messere Maxtaar moo koy amal lu ko jiitu tamit incha allah dinañ amal cérémonie boo xam ne nii mbooleem kilifa yi danañ fa teew Serigne bi nag mi ngi ciy woo mbooleem état bi yëpp di ko tàmbali ci son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal di ci woo tamit président Ousmane Sonko mi premier ministre bu Sénégal ku ne xam taxawaay bi mu am ci Mbacke Bari te Serigne Cheikh mi firnde la ci mi ngi ciy woo tamit mbokkam wëllëreem président Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale du Sénégal di sëtu Afe di sëtu Jolof di mbokkam ci wet yëpp di ko woo di woo mboolem waa assemblée yëpp di teg woote bi turu ci Serigne Cheikh Thioro Mbacke mi nga xam ne nii mooy doomi kër gi di 3e vice-président à l'Assemblée nationale ñu ngi woo tamit monsieur le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine di woo le gouverneur di woo tamit ministre Birame Souleye Diop ku ne xam kóllëreem ak Mbacke Bari muy at yi yëpp mu ngi teew ci màggal gi di wëleel Serigne Cheikh ba noppi am fa taxawaay yu am solo ci leeral dëkk ba ñu ngi ciy woo tamit le gouverneur de la région de Louga di ci woo le préfet du département de Linguère ñu ngi ciy woo tamit le sous-préfet de l'arrondissement de Sagata Jolof di woo mboolem maire yi féete foofu rawatina maire Thiamène Pass bi nga xam ne nii Moussa Ndiaye Mbacke Bari ci commune am la bokk di ci woo soxna Koumba Diaw mii maire Sagata Jolof ak mboolem maire yi féete foofu ak mboolem autorités yi féete Jolof ak mboolem ku bokk ci parti opposition wala ci parti pouvoir di ci beral tamit ab woote monsieur Lamine Niang mii directeur Le Soleil di sëtu Baaru Xujja dëkk Afe ku ne gis fa taxawaay bi mu amoon daaw ci màggal gi muy Le Soleil liggéey bu am solo bi ñu def ci màggal gi daaw kon daal sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal mboolem jullit yi di ko yëgal mboolem taalibe yi di ci beral woote nag waa Jolof comme ni ko sëñ Lamine waxee mboolem surafa yi fa nekk mboolem waa Afe yi fa nekk mboolem ñi sant si
ak mboolem kilifa diine yi nekk Jolof nga xam ne nii dëkk ñu rafet lañ am ak sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo. ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Joral di wax ci ndigalam Serigne bi nee na mi ngi ciy jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides ak ci Serigne Abo Mbacké mi xalifa Cheikh Modou Fadal ak njabootu Sëñ Fallou gépp Serigne Cheikh nee na mi ngi ciy woo njabootu Sëñ Touba gépp li tàmbalee ci waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci waa kër Cheikh Mouhamadul Mourtada di ci woo ci waa kër Soxna Maymunatu Kubra ba ci waa kër Soxna Maymunatu Soxra kon nag sëñ bi nee na mi ngi ciy woo ak seexi Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi te seexi Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëñ bi ñëpp mi ngi leen fiy woo di ci woo daayira yëpp képp fu murid ne sëriñ bi nee na mi ngi la ci woo akub jullit fépp ku jullit ne jullit réew yëpp nag nee na mi ngi leen ciy woo. li nga wax Mbacke Bari moom képp koo xamee ne ab taalibe nga nga caa ñëw képp koo xam ab jullit nga caa ñëw ndax mooy bis bi lislaam sooyoo ndax sëriñ bi dem gi ba amutoon dara du xew kon la wax na xarajtu yawma sabt saami asr kii saami asr di xidmati muxtaari fii sahari safar waxoon na loola ne génn naa bisu saama sababu xaybati an allah arada an arada minhu jaa wa an akun shafi an li xaw mi an akun xadiman ndaw bi li tax muy sababu bi génn dëkk bi ngir wuti na ramu xeetam ngir liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon jóg kon bis bii ñu ngi ci woo julli yëpp fu nekk waaye nekk rek da nga ñëw te ñaan ko ñëw sama borom sa ajo saa yara baatin di wax Mbacke Bari fa lañ sëriñ bi njëkkee amee faju ajo ñu daal génn dëkk bi ndax jigéen naa Cheikh Mamadou Lamine yàlla na yàlla yokk ay leeram na sëriñ Falilou moo ko nettali ne ko bi sëriñ bu wooyee ba sama ju ajo moom Cheikh Moustapha teg loxo bi su ñaari bopp yi di dénk naan yàlla bi fas yi doxe aw seefo sëriñ bi taxaw na daal ne sama borom waqat naa mi fi ci lisaanu xaal daal ne lépp lu bëgg mën ko lépp mënoo jël lépp loolu mooy atayta mi jami'a duna sare bi wali taqudu so wa tatale bi kon lépp Sëriñ Tuubaa ko moom lu baax safaan ba lépp ndax Sëriñ Tuubaa moom lu ko ci moom daan set tëj la rek kon képp koo xam ne sa aju fa yow nga ñëw Mbacke Bari ñu sant nag sëñ Cheikh ak njaboot sëñ Cheikh sawal gépp rek waaye sëñ Cheikh Absa gépp waaye rawatina njabootu ba Cheikh Thioro gi ak rawatina sëñ Cheikh Mbacke Thioro bi ak rakkam yëpp nag ak ñu ko bokkal sëñ Cheikh jërëjëf Mbacke ndax mu jóg mu réer waaw Mbacke Bari ku ñëwoon ba sëñ Baye Cheikh Thioro dem ak tey ku di ko xam wuti na waaye ngoral la fa téye jomam la fa téye bëgg Sëriñ Tuubaa la fa téye doon taalibe la fa téye kon wóor sa baay bu dee saatu du kii damay wax ne la nekk Daaru Muxti nekk Daaru Salaam nekk Gaawaan nekk fépp loolu moo nekk Mbacke Bari rek ndax kenn nañ leen defar muy Sëriñ Tuubaa ñoo bokk Mor Anta Sali bokk lépp kon Mbacke jërë ngeen jëf xuma kenn ku war a ratee bis boobu de waaye waa kër Sëriñ Fallu yu bëri cee bokk ñoom ndax da ngeen am cër ñu ko ñëpp amee jël seen cër bi seera ko ci biir Sëriñ Fallu loola njaboot Sëriñ Fallu ñoom ñëpp war nañ taxaw takk foo ak soppi Sëriñ Fallu yi taalibe Sëriñ Fallu ak ku bëgg ñu jàppale ci bis bi ba ngeen am ni ngeen bëgg kon sëñ bi si aboo leen siyaare njaboot sëñ bi yëpp leen siyaare donte seen kàddu mënu ma koy wattu ndax wattu goo ci lottu lépp baax na Mbacke waaye yéen ngeen xam mënu ma seede ci yéen ndax dañu nit ñaar mënu ko seede ki la sopp dëgg-dëgg ak ki la noonu dëgg-dëgg ñun dañoo sopp te yàlla tax ndax dañoo ay gor pire ngeen nit ñu baax ngeen ñu am ngor ngeen ñu am ngor ngeen loolu seen baay bi nekkoon yu amoon cër ci Sëriñ Tuubaa ñu ko ñëpp amee mu jël yu seeraa ko ci biiram loolu ci bopp xam nañ ko baax a baax kon nag Mbacke yàlla nga yàlla guddal seen fan yàlla la fa cat kon naa Mbacke Bari rendez-vous la samedi la tim te samedi la woon bu njëkk ba tim kon samedi saa ne ñaari samedi la te samedi rek kon gëm naa ne lu ci waay tànn rek ci waaye sàkku ci samedi jooju rek sama bu doona ko defal kon ñuy jox ñëpp rendez-vous Mbacke Bari ñaan yàlla bu kenn manqué yàlla na ñëpp teew te kuy teewu yàlla nga am fay aju dégg ngeen Serigne Abibou moom Cheikh Ahmed Fadel Mbacke li mu wax ci turu magam ji ñëpp dégg na ko Serigne Abo waaye xam ngeen di bis boobu nag di la 2 août sëñ Abibou ne tombé naa gaaw ba fa sëñ Bamba génne bi loxo mu teg ko sëñ Modou Moussa bi mu teg ko ci Serigne Fallou dénk naa leen yàlla ak yonent bi ni gees bàyyi ci seen bàyyi Cerno ni ko njaboot gàngoog juróom-ñett yu manqué tuuti sëñ bi liggéey yàlla tegul cin tegaluñ ko cin gisul ko di dama ne mu ni kon képp kuy waaj màggalu Touba waaje ko Mbacke Bari ba noppi ne ko ñëpp àndandoo ak sëñ Cheikh Jorel waaye daal li baax di baax dem bàyyi ku baax moo gën boo fi bàyyee ku baax loo fi bàyyi du ràpp du raaf du réer sëñ Cheikh Thioro dem na waaye bàyyi na fi sëñ Cheikh Jorel ak rek waaye Cheikh mi ñu fayee maamam nag moom la dëkk bi doon xaar ànd na ko ñëpp
ànd ko ki bokkam ay ndayam ay bàjjenam waaye président de la république bis boobu Bassirou Diomaye Faye sa bis la waaye bis boobu nag kenn moomu ko président Ousmane Sonko fa nga taxawoon tàllal say loxo laaj la nga laajoon sëñ Tuubaa jox la ko El Malick Ndiaye yaay doomi Jolof nag fa nga dëkk fa ngeen taxawoon laaj la ngeen laajoon àndoon ak Cheikh mi ñu fayee maamam ngeen am li ngeen di wut bis baa ngoog le 2 août la bu kenn manqué ku ci feeñ ci lu baax sëñ Fallu fat la sëñ Fallu ku mu fat doo fa naan biti le 2 na ñëpp dem Mbàkke Bari